asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziar yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi seetaan seen site bi nga xamante ni moo di 3STV soppee Serigne Saliou ñu ngi fii nga xamante ni moo di ci Toucar mi ngi bokk ci département bu Fatick daayira Serigne Abdou Karim Mbacké tey ji ñoo fi amal ay cant annuel bu ko defee ñu war leen ay quelques images yi nga xam moo fi jotagun amaguñ ci suba gi muy wàllum wàccee kaan bi nga xamante ni imam bi moo ngi ko fi def fii kon bu ko defee ñu ànd ak yéen suñu caméra ñu war leen ay quelques vidéos سعي لنا بدنا ابن رسول وتبغي الله أسبل ستوري أسبل أموري كأسر قلوب الله كذا يا من أجاب من استجاب للإجابة في صديقه اللهم يسر ولا تحسر اللهم يسر ولا تحسر اللهم يسر ولا تحسر اللهم صل على سيدنا الفاتح لما أغلق خاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والحادي إلى صراطك المستقيم وعلى الحق قدره مقدار عظيم إن الله والملائكة يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا سبحان ربه وربكم ورب كل شيء ما يصفون والسلام علينا والسلام عليكم وسلام على المسلمين والحمد لله رب العالمين وتمت كلمة ربي صدقا وعدلا لا بدل كلمة وصلنا على وصلى على سيدنا aboneel bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo